بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وما تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. kon mbokk yi ñoo ngi ñëw bëgg a commencé waat beneen téere al musamma osmawiya, muy téere bi nga xamante ni ñoo ngi ko tuddee al osmawi nag benn dëkk la bu nekk si Misra. ki liggéey téere bi foofu la dëkk, foofu lay askano, waaye moo ngi tudd al abdul bari, mu nekk aalimul allaama bu ñu xam foofu. waaye nag osmawi ab dëkk bu ndaw la, waaye Misra mooy seen capitalu réew. kon kooku moo taalif téere bii si fànn fiq, si mashabu imaamu malikiya, di jàngale li nga xamante ni moom la fiq di jàngale. li fiq di jàngale nag moom xam nañ ko bu baax, wàllu julli, laab ak joxe asaka ak yu mel noonu moom lay jàngale. moom nag yeggul si joxe asaka ak yu mel noonu, waaye wax dëgg yàlla jàngale na loo xamante ni muqaddima bi dina tax ku ko jàng dina la mën a dimbale si téere yu mag yi, boo si yeggee mën see am ak yusra te mooy jàppandal. muqaddima moom buñ ko waxee mooy téere yu ndaw yi nga xamante ne moom ngay commencé si fànn bu mu mën a doon rek. bu ñu waxee muqaddima mooy téere yu ndaw yi nga xamante ne moom ngay commencé. auzu billahi min alshaytani irrajim. allahuma salli ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. mu ne qaala wax na alcheikhu sëriñ ba, al imaamu kay njiit, al aalimu kada aje xam, al alaamatu kay xamale hakoon. mu ne benn sëriñ moo wax ki nga xamante ni imam la, te ku am xam-xam la, te ku daan jàngale la. nga ne ko kooku nu mu tudd? mu ne Abdul Bari la tudd. kooku de Abdul Bari ibnu Ahmad noonu la tudd. nga ne ko kooku fu mu dëkk? mu ne al asmawiya, kay ka jóg asmawiya. mu ne fu ñuy wax asmawiya sa Misra foofu la dëkk. nga ne ko asmawiya si fan? mu ne ar rafaayi, kay ka jóg rafaayi. comme ni ngay waxee ne maa ngi dëkk région nangam, commune nangam rek, noonu la koy waxee. mu ne asmaa yi la dëkk arrafan yi, kay ka jóg rafan yi. rahimu yàlla na yërëm ko allahu suñu borom taala kawe na, yàlla na ko suñu borom yërëm moom Abdul Bari moom suñu borom tabaraka wa taala. lan la wax sëriñ boobu? mu ne sa alani laaj na ma baadul asdiqaa'i lenn si samay mbokk, an amala ba ma liggéey muqaddima. mu ne ay mbokkam dañu ko laaj mu liggéey ak ab muqaddima mooy téere yu ndaw yi nga xamante ni moom la ñuy njëkk a jàng si fànn bu mën a doon. boo déggee muqaddima mooy téere yu ndaw yi ñuy njëkk a jàng. mu ne ay mbokkam ñoo ko laajoon mu defar ak ab muqaddima fil fiqhi si fiq, ala mazhabi imaamu Malik, si mazhabu imaamu Malik. fiq lañ ko wax mu defar ko, waaye nag ngir yi bëri nañu. Saafi yu am na, Anbal am na yeneen mazhab, waaye nag moom na si mazhabu imaamu Malik si lañ tànn mu liggéeyal leen ko, te si la koy liggéey. moo tax mu ne fil fiqhi si fiq, ala mazhabi imaamu Malik, si mazhabu imaamu Malik ibnu Anasin, kay doomu Anas, rahimahullahu taala radiyallahu anhu. imaamu Malik mi nga xamante ni mooy doomu Anas. peut-être Malik yi bëri nañu Makka, waaye Malik mi nga xamante ni mooy doomu Anas, moom mazhab boobu si la koy defee. mu ne fa ajabtuhu ma tontu leen, wala fa ajabtuhu ma tontu ko ila zalika jëm si laaj ba, raajiyan ngir yaakaar li thawaabi ñeel fay. mu ne ñoom laaj ma liggéeyal leen loolu, man it ma liggéey ko. li tax ma def ko mooy dama yaakaar ne ku xam ne si diine yàlla ji dara, yàlla fay la. ndax yàlla nee na, yonentu sallallahu alayhi wasallam sax nee na na ngeen jotale si li ma andi, donte benn aaya la, baliqu anni walaw aaya. te lii tamit jotale la, ndax nit ki fexe ba mu xam diinaam, yoon wi mu koy jaaree ngir mën ko rafetal, loolu ku ko def jotale nga li nga xamante ni moom la yonent bi doon jotale. ndax li mu doon def moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy digle lu baax, tere lu bon, ak di waxal nit ñi nii lañuy jaamoo yàlla. kon moom day jotale rek. mu ne fa ajabtu ma tontu ko ila zalika jëm si laaj bi, raajiyan ngir yaakaar li thawaabi ñeel fay. kon loolu mooy tarjumaan bi. moom nag li muy njëkk a jàngale mooy laab, ndax yëngatu yu muskalaf yëpp li si gën a am doole mooy julli, te julli mëntu am te laab amut.
kon lu muy njëkk a jàngale mooy laab naka la ñuy laabee wala ban ndox moo mën a laab wala ko laab lan moo koy yàq loolu lay jàngale. laab nag bu amee ba pare kon dafa am li koy yàq léegi liy yàq laab loolu lay njëkk a wax bu pare jàngal la ndox mu mën a laab ak laab lan la bu pare doon di jàngale julli. mu ne baabu nawaqidil wudu'i lii mooy bunt bu lay birilal way firi njàpp. naaxit si mbir mooy lu déggawut ak moom li nga xamante ni ku jàpp def ko dañ naan njàpp lii de yàqu na loolu la lay jàngal. mu ne i'lam xamal wafaqaka yàlla na dëppale la ak topp allahu suñu borom taala kawe na mu ne nanga ko xam bu baax boo xamee nag yàlla na la suñu borom may tawféex nga mën a jëfee li nga xam ndax al ilmu bi taallum maanaam al ilmu bila amali boobu ndax xam-xam moom dañu koy jëfee waaye ko xam dara te jëfewo ko day mel ni mbaam mu safi téere te loolu moom amul njëriñ. mu ne i'lam xamal wafaqaka yàlla na dëppale la ak topp allahu suñu borom taala kawe na mu ne anna nawaaqidal wudu'i naka way firi njàpp yi ala qismayni nekk nañ si ñaari xaaj. njàpp lu koy firi ñaari xaaj la imma benn ñu ne ahdaasin ay toj la wa asbaabi ahdaas ak sababi toj lenn day génnee si maanaam lenn mooy toj njàpp imma benn ñu ne kii de njàppam dafa toj wala dafa def sabab loo xamante ni njàpp tojee si maanaam njàpp mën na see tojee dafa def loo xamante ni njàpp mën na si tojee ñaar yëpp day toj njàpp bu mu si mën a doon rek dana ko leeral. mu ne fa amma ahdaasu daal toj yi fa xamsatun juróom lañu toj lii toj njàpp loolu juróom lañu si xam. salaasatu ñett yi minal qubuli mu ngi tukkee si buntab kanam ñett yi nag mu ngi tukkee si génn waay sobe bi nga xamante ni moo faree kanam. waxiye ñoom almasyu mooy masyu wal wadyu ak wadyu wal bawlu ak tuur ndox bu mu njëkk a wax mooy masyu ku mu génnee si moom sa njàpp toj na bu la fekkee woon njàpp li yàqu na. masyu ndox la moomu bu góor di sakkara góor bi yëgatiku lu bari bu wàccee mën na see génn wala muy xalaat bu yàggee mën na see génn. wadyu moom ndox la moomu bu tuuree ndox ba pare si lay génn léegoo-léeg sax am na ñoo xam ne dañuy teel a jóg ba day génn seen yére te lu mat a bàyyi xel la lu mat a wëttandiku la ndax sobe la képp ku jàpp ba pare bu wadee si yow da ngay xam ne sa jàpp toj na. wal bawlu ak tuur ndox moom ñëpp xam nañ ko mooy dam jor rek képp ku tuur ndox rek da nga xamante ni sa njàpp bu la fekkoon njàpp loolu yàqu na. wa ithnaani ñaari min ad-duburi mu ngi tukkee si buntab gannaaw woowu maa ñoom ñaar alxoo mooy dam jor war riixu ak ngalawal ñaari nag mu ngi tukkee si buntab gannaaw bu si njëkk mooy dem joor nit bu demee joor maanaam bu demee duus bu ko fekkee woon njàppul yàqu na maanaam bu demee toilette bu ko fekkee woon njàppul yàqu na ba tamit nit bu ngalawalee bu ko fekkee woon njàppul yàqu na kon lii mooy lii toj njàpp ñu tuddee ko ahdaas. ana lan mooy toj njàpp ñu tuddee ko asbab moom la lay jàngal. wa amma asbaabu ahdaasin daal sababi toji fan nawmu mooy nalaw sababi toj nag bu si njëkk mooy nalaw waxuñ ne ku nalaw rek sa njàpp yàqu na waaye sabab la si toj njàpp. wa huwa moom nalaw ala arbaati aqsaamin nekk na si ñeenti xaaj nalaw nag moom ñeenti xaaj la séddaliku. saqilun yu diis yanqudu dana mu fireeku maanaam ak tawilun yu gudd mooy tawilun nalaw yu gudd saqilun yu diis yanqudu dana mu fireeku alwudu njàpp nalaw bu yàggee te diis dana firi njàpp. xashirun yu gàtt shaqilun te diis yanqudu dana fireeku alwudu njàpp nalaw tamit bu yàggut sax waaye diis na ba boromam yëgutu si boppam dara donte gàtt na day firi njàpp. xasirun yu gàtt xafifun tooyaf laa yanqudu du fireeku alwudu njàpp nalaw nag bu fekkee ne yàggut maanaam te diisut yaa ngi tëdd si néeg bi rek waaye ku dugg da nga koy yëg waaye dinaa bi nga fi tëdd yàggut boo jógee bu la fekkoon njàpp duñu wax ne sa njàppale day yàqu. tawilun nalaw yu yàgg xafifun tooyaf yu saa bu sopp nañ minu si moom alwudu njàpp bu fekkee nag moom mii jàpp maanaam moom mi tëdd na lu yàgg waaye nalaw yi nag diisu ku dugg dina ko yëg waaye dinaa bu yàgg la tëdd kooku bu jógee dañuy sopp mu jàpp waaye bëgguñ mu jàmmoowaat ak njàpp loolu. kon daal nalaw ñeenti xaaj la ala kulli aali nalaw bu diisee moo xam gudd na wala gàtt na day firi njàpp ndax li tax mooy ki doon nalaw yëgatu si boppam dara nalaw bu maanaam bu yàggee te diisut dañuy sopp si borom mu jàpp nalaw daal ñeenti yooyu mooy atteem kon nalaw bokk na si yi nga xam ne sabab lañ si toj njàpp lu des si bunt bi daa xaw a bëri
dañuy bàyyi ba beneen ñu mot li nga xamante ni sabab lañ ci toj njàpp mu ne wa amma asbaabul ahdaasi daal sabab yi toj njàpp fan naw mu mooy nalaw waxuwa moom nalaw ala arbaati aqsaami nekk na si ñeenti xaaj tawilun yu gudd faqilun te diis yanqudu dana fireeku alwudu njàpp xasirun yu gàtt shaqilun te diis yanqudu dana fireeku alwudu njàpp xasirun nalaw yu gàtt xafifun tooyof laa yanqudu du fireeku alwudu njàpp tawilun nalaw yu gudd mooy yu yàgg xafifun tooyof yustahabu sopp nañ minu si boromam alwudu njàpp njàpp daal yii ñoo koy toj juróom yi ñooy toj njàpp ñett yi mu ngi génne si buntu kanam bi nga xamante ni mooy génn waay sobe bu faree kanam te mooy si sàkkara góor wala jigéen mooy masyu wala wadiyu wala tur ndox kum si doon day yàq njàpp ñaar yi nga xamante ni moo si des moom mooy riiw ak mooy dem joor ak génne ngelaw kum génne si moom dañ naan njàppam yàqu na définitivement waaye asbaab bi nag moom la ñuy jàng jeexagul ba beneen yoon wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin